ke abonné ko cliqueel bind bu xonk bi ñu bind s'abonné nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer ñetti cloche la nekk léegi nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem mooy bouton bi def loxo bi ok jëm ci kaw muy bii nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi lii mooy tax liggéey bi ñuy def YouTube gën ko di defal promotion pour ñeneen di ci jot jërëjëf. asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di ziar bu baax di leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo waaw vidéo bi nag vidéo précision la bu may indi rek ci ñi nga xamante ni dañ leen a envoyé seen paiement Western Union bu waan bi mu takk ba léegi affaire bi jàllagul quoi ñu am si ay jaaxle am ñu bëri nag ñu ma ci envoyé message moo tax ma ne xaaral ma def si vidéo pour peut-être indi si ay leeral tuuti waaw ñu xam ni retard la at comme système paiement yi ñuy def ci internet yëpp moo si yem ay procédure lay topp léeg-léeg mun nañ ko def par groupe envoyé ñi tey envoyé ñi suba ak yu demee noonu waaye comme ñu bëri nag dañoo tàmm le 21 pile la ñu jot seen xaalis dem nañ ba le 22 ba le 23 lien ba léegi dafa ne disponible bi nga en cours léegi ñu am si ay jaaxle am ci ñoo xam dañu xalaat sax de nekkul AdSense bi lañ bloqué lañ arrêté doxatul ñu bëgg a changer méthode de paiement pour jéem a dem ubbi def ci banque wala dara déedéet banque bi da nga ko waroon def avant maanaam toujours avant ñu lay envoyé le 21 une semaine avant le 21 nga war a changer méthode de paiement su dee da nga bëgg changer méthode de paiement noonu lañ koy defee léegi da ngay bàyyi nag ba sa paiement AdSense bi nga jot ko ba pare avant nag sa beneen paiement bi ñëw le 21 janvier ba léegi ñëw diggante bi nag am nga fi temps pour nga changer sa méthode de paiement mais toujours bu fàttalikul def ko une semaine avant le 21 voilà moo gën te defee mu tenir ko en compte parce que nekkul le 21 pile rek si date bi lañ lay envoyé xaalis mu disponible léeg-léeg dañ koy envoyé avant muy topp benn processus ba le 21 mu disponible noonu lay demee waaw moo tax toujours loolu nga ciy bàyyi xel léegi nag ma leen wax ni Western Union bi lien bi ni mu ñàkk disponible ne la ba léegi mi ngi en cours loolu question de procédure la rek boo amoon problème da la koy signaler ci AdSense bi ne la daa am problème mais comme signalul benn problème du problème procédure da ngay patienter rek voilà bul jéem a modifier ne xaar ma dugal déedéet bàyyil noonu rek ba jot sa paiement ba pare après sa banque après nga am nga temps pour def li nga xam ne mooy mode de paiement banque noonu la affaire bi di fonctionner bul ci yàkkanti bul def dara parce que nekkul Western Union si boobu lañ arrêté déedéet nekkul YouTube li ñu waxoon leer la 2021 lañ ko arrêté 2021 rek des na ay fan arrêté guñ ko man mi am na paiement Western Union bu ma jot bu démb laa ko retiré le 21 lañ ma ko envoyé ci AdSense boobu démb laa ko retiré voilà am na ku ma gérer kanalam le 21 envoyé nañ ko monétisation ba ma def ma tiré kii information yi envoyé ko par WhatsApp mu dem retiré xaalisam voilà kon nekkul méthode de paiement bi lañ bloqué wala ñu arrêté ko déedéet sa paiement moo nekk en cours dafa egg ko rek loolu nga xamee ko noonu loolu la vidéo bi loolu rek laa teniroon pour ñoo def ci précision pour nit ñi bañ a jaxase seen paiement yi defe ne Western Union dañ ko dindi ñu si ajouté banque perturbé paiement yi loolu mën nañ di ay erreur wala leen ni retard la rek da ngay patienter ba jot sa xaalis après nga soog a def banque pour weer ba léegi di ñëwaat noonu la mais Western Union bi ñoo waxoon dañ ko arrêté le 21 mais rek arrêté guñ ko nga xam ne arrêté guñ ko voilà ma ci profité waale nag sànq comme vidéo mu dugal Galsen Mobile wax naa ko si muy changement yoo xam ne dinañ ko indi si système bi ñuy defee WhatsApp beeg yooyu incha allah leeral nañ ko ci vidéo bi ñu mujj a dugal Galsen Mobile ci fin bi wax naa ko muy dañoo bëgg a diviser ñaari groupe ñi nga xamante ni dañuy envoyé question ci WhatsApp bi ñi nga xam ñëpp dañoo monétiser jàll nañ 1000 abonnés 4000 heures nga xam seen problème nekkatuñ ay débutants ci YouTube mais ay youtubeurs lañ ñi ngi encaisse ñi ngi fayeeku léegi seeni question dañ koy traité à part ak ñi nga xam ay débutants lañ débutants yi moom dinañ continuer def ni ñu doon def muy di leen indil suñu soutien ci li nga xam ne mooy WhatsApp bi bu ñu amee jaaxle bu ñu posé question ñu def leen ay leeral mais képp ko am da nga posé te question yu jëm ci AdSense yu jëm ci monétisation nga xam ne yow passé nga affaire defar YouTube ak yooyu loolu bu ko defee day am beneen groupe boo xam ne da ngay participer pour bokk ci groupe boobu question boo am nga posé ko foofu membre bu mun répondre ñun tam dañuy ñëw ñu indi si suñu réponse noonu lay demee mais comme jël question yëpp def ko ci WhatsApp bi chaque jour ma nekk si di répondre mu jëlal ma temps bëree bëri loolu laa bëgg a wàññi pour ma gën a mën a am temps wu concentré wu pour defar vidéo yi gën a bëri parce que maa ngi yor ay canal yoo xamante lu mat ay 4 canal yoo xamante ni ba ma ci gëjee def vidéo ëpp na 3 weer waaw te lu ko waral parce que dama manqué temps voilà te loolu tamit te kii bi kii bi may wax sa ñoom te nu mu tudd WhatsApp bi moom moo indi problème boobu moo tax ñu bëgg ko organiser waaw ñi nga xam dañuy monétiser ñuy poser seen question ci groupe boo xam ne groupe privé la boo xam ne ñoom da nga ciy participer pour bokk ci groupe boobu question boo xam ne jëm ci monétisation AdSense Western Union yëpp nga koy poser foofu voilà ñi nga xam nag moom ci paramétrage YouTube lañ nekk waaw matalu guñ mi la abonné débutant lañ
ñoom dinañ continuer di leen indil suñu soutien gratuitement ci WhatsApp incha allah rabbi loolu mooy précision bi nga xam teniroon naa pour yokk ko ci vidéo bi kon ba vidéo bi ñëw incha allah jaa ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.